bismillahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulil rahma barki borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di am mbégte ci bis bu màgg bi ñu nekk tey mooy bisu Soxna Faty Dia Mbacké ñu koy màggal fii ci Daaru Xudoos ñu toog ak sunu sëriñ di sunu kilifa di sëriñ Moustapha Mbacké Pakala di doom ci sëriñ Mamour Pakala mi nga xam ne kenn ku ne xam na ni nekkoon na xalifa Soxna Faty Dia Mbacké kon muy bis boo xam ni niñ ko baaxoo amee at mu nekk ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan di ci fàttali ko soxna su sedd soosu boo ne Soxna Faty Dia ñu ni mooy taawub Serigne Touba nga ne Soxna Faty Dia ñu ni taalibi Serigne Touba kon mu doonoon jëmm ju màgg doonoon jëmm ju tedd ndax Serigne Touba mi nga xam ne mooy waajuram moom moo ko yar moo ko jàngal waaye tam mu bokk ci mën na ko wax ci magi yoon wi ndax bi ngi juddoo Mbàkke Kajoor bokk fekkee li nga xam ne mooy sosug yoon wi ndax Serigne Touba daana ko wax nan ko maa doo fàtte sa maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo la tudd kon mel na ni fekk na ci lenn ci dundug maam Mor Anta Sali kon fekkee sosug bi nga xam ne mooy sosug yoonu murit tarbiya nga xam ne moom la Serigne Touba doon tarbiya mag ñi ko njëkk a topp mën nañu wax ne tarbiya googu moom la Serigne Touba tarbiya Soxna Faty Dia leneen tam mooy Serigne Touba fépp foo xam ne mës na faa nekk ci bi muy nekk ci biir réew mi fu mu mës a nekk rek soxna si ma nga ci wetam kon ba Serigne Touba seedeel ko ak muritu saadixam wax nañ ni am na naar bu mës a ñëw ci moom di ko wax sa doom ji mënu ko kooku de murit saadix la te kenn ku ne xam na ni murit saadix lan lay tekki ci yoonu Serigne Touba kon mu doon soxna soo xam ni ku ma tax xam la ndax lan ngir ñu mën a roy ci moom kon bisam bi nga xam ne moom la ñu am tey nga xam ni bisu màggal la màggal ñaari yëf la mooy fàttaliku ak ñaan kon fàttaliku mooy fàttaliku jikko yu tedd yi nga xam ne moo nekkoon ci soxna si te bokk na ci jikko yooyu mooy ko ragaloon yàlla la waaye ku nangoon a jaamu yàlla la ñi ko miin ñëpp seede nañ ni Soxna Faty Dia daan na faral di julli guddi lu bari te kenn ku ne xam ne Soxna Jaaratullaahi bokk na ci la ma waxoon suñu yaakaar Serigne Touba ni ko bokk na ci aaday nit ñu baax ñi mooy di faral di julli guddi kon loolu mënees na koo seede ci soxna si mooy koo xam ne ku daan faral di julli guddi la waaye ku fonkoon alxuraan karim la daan ko jàng fu mu mënti nekk waaye nag li nga xam ne moom la taalibe bu nekk di xënte woo mooy ak taalibe Soxna Faty Dia maanaam référence la ci woon ndax wax na ni Serigne Touba njabootam gi bu jigéen gi kuñ ci musaana jàngal ba noppi bu noppee danaan la kon demal ca sa mag Soxna Faty mu yar la kon yarkat la woon ndax wax nañ ni këram daana fa dajale mbooloo mu bari te ñi ci ëpp ay nit la ñoo xam ni maanaam dañ ay turandoom lañ wala ci njabootu Serigne Touba ñu ko tuddee waaye jébbalaat ko nag ngir mu yar leen kon kooku mooy Soxna Faty Dia bisam bi nag ñu koy def fii ci Touba ci Daaru Xudoos ci këram gi nga xam ni mboolem njabootu Serigne Touba ñu jamonoonteel fekk nañ ko fii wormaal ko waaye tam mu doonal koo xam ni ku jaxasoo la ak njabootu Serigne Touba ndax fekk na jamono sëñ Modou Moustapha fekk na jamono sëñ Fallou ba ci jamono sëñ Abdou Lahat ñoom tamit noonu lañ ko fanke woon noonu lañ ko bëggee woon tam moom Soxna Faty Dia ni ñu ko waxee ci sëriñ Fallou rek wax ni dafa jaay ak njuréel jënd ko ak taalibe moom tam ci loolu nekkoon ndax moom demoon na ba jàppewul boppam doomu sëñ Touba bu mu saan gis doomu sëñ Touba yi day wax ne doomu sëñ Touba ñëw na nga xam ne fonk mu leen fonkoon waaye loolu lépp day jëlaat ci fonk mu fonkoon sëñ Touba nga xam defu ko woon waajur rek waaye daf ko defoon sëriñ kon daal kooku mooy Soxna Faty Dia ci liñ mën a wax ci moom kon ñu ngi fii ci këram gi nekk ci Daaru Xudoos ànd ko njabootam gi nga xam ne sëñ Taara Mbacké tey jii mooy xalifaam jiite njaboot gi yëpp xam naa incha allah bu ñu fi jugee danañ ànd ba foofu ziyaare ko waaye itam taataan fi ay kaddu ngir ñu gën a xamle jikkooy soxna si ndax li am solo rek mooy soxna si roykaay la woon ñu mën a waxtaane ay jikkoom ngir gën ko mën a roy kon loolu ab ubbi loon rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di siyaare mbokki jullit yëpp it di leen ndokkeel it ci bis bu tedd bi tey ñu di ci fàttaliku ak a ñaanal ak a dundaat Soxna Faty Dia ci taawub Serigne Touba na ñu ma koy waxee rek xam naa ne Soxna Faty Dia moom day roywaay wu mag ci yoonu murit mu gën a yaatu sax ci jullit yëpp nag ndax
koo xam ne boo dee xool pas-pas akuk taalube gu rafet lépp a ngi ci moom boo dee xool ak njullit akuk sellal gu wér lépp a ngi ci moom kon tey buñ koy fàttaliku ñun ñëpp dañuy fas yéene xoolaat ay jikkoom ak ay melokaanam ak aw doxinam ñu fas ko yéene roy te fas yéene xool fa mu tegoon ab tànkam ñu fas ca yéene teg suñuy tànk noonu it buñ ko defee liñ bëgg ci Sëñ Tuubaa danañ ko am ñuy ñaan daal ci barkeb Sëñ Tuubaa mbooleem ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew fi ñëpp jënd yitte ji ñu am mooy sàkku si ay xéewal ci suñu borom jaarale ko ci suñu buntu ci moom muy Sëñ Tuubaa yal nañ ci daje ñun ñëpp waaye daal ñu ngi ci sant bu baax a baax soxna Faatija ab murit saadex du wér ku koy wér ci moom la dëppe pas-pas ci moom la dëppe ak fonk jaamu yàlla ci moom la dëppe yërmande ju yaatu ci moom la dëppe di ci guddi rek laa koy nettali kon dama naan li ma gën a naw ci nit gën ko cee bëgg mooy jikko ju rafet ak aw melokaan woo xam ne ku la gis xam ne kii kuñ defar la soxna Faatija ñi ko miin ñëpp ci ab jataayu suuf lañ ko xamee tey jii rek am na ku ma koy wax ne ma man de li ma ko xam lépp xam naa ne mosuma koo gis mu toog ci kaw mosuma koo gis mu toog ci jubluwut penku ñaareel bi it mooy ku bari yërmande kum yar koo xam ne ku taxawoo nag moom nettali na ma ko ne ma di ma koy laaj na ko lu la gën a marqué ci moom dane ma man daal xam naa ne koo xam ne daal loo ko mën a def lum rëy yow bu ko nit defee dara yow mi ko fekkee sax dalay metti wala mu naqari la waaye moom du ci wane dara lu ko ci naqari wala lu ko ci metti kon loolu ñuy wax taxamulul ada mu bokk ci yi ñu gën a nawee nit yi ñu gën a nawee jikko loolu mi ngi woon ci soxna Faatija bari yërmande ju yaatu ju bari joo xam ne àgg ci buy ay ñu lay yàqal di ay doomu aadama nga di ko muñ buñ ko waxee kon ku dem ba am ay kaña yu nekk sa kër saaku gerte nekk fa ñu di ko yàq jëmm ñëw ne la kaña yi ñooy yàq gerte gi nga ne nañ fa delloowaat saaku bi ndax xam naa ne danañ fa delloowaat te buñ fa delloo seen yaakaar day tas loolu yaakaar naa ne néew na ñu mel noonu ci jikko néew na ñu mel noonu ci yërmande di jël ay melentaan yu ñuy jàpp di ko forloo ay nit ñu di ko for di ko tàbbal ci ay butéel di ci def lu ñuy lekk di ko teg ci ay ker yaakaar naa ne yërmande mënut a romb foofu kon koy xool ku bari yërmande te loolu daa bokk ci li ñu gën a bëgg sallallahu alayhi wa sallam biñ koy yónni ci ñun wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina la moo taxoon yàlla yónni ko ci ñun mooy mu nekk yërmande ci mbindeef yi kon day mel ni loolu soxna Faatija dund na ko te loolu lépp nag ñu ngi ko jëlee ca way juram ba moo ko yar tarbiye ko kon daal li am solo mooy ñun ñii ay taalibe nañ fexe xool ci aw doxinam xool ci aw melokaanam ñu fas ko yéene roy te fas ko yéene dund di ñaan ku fi teew suñ borom defal la ak njëggal defal la yërmande ñu di ci fàttaliku waale bu baax a baax yi nag suñ way jur ya suñ Basiiru Moor mi ñëkk a nekk ab xalifaam suñ Maam Moor suñ Baara suñ Muudu ak suñ Xaadim mi fi bàyyi ko bu yàggut ñoom ñëpp yal na leen suñ borom boole jéggal te yaram leen ñu ngi sant bu baax a baax nag di sant bu baax a baax it nag barabu tasukaayu xibaar bii di diwaanul xasaayid suñ njaga nekk ci kanam man de wax dëgg danaa leen di topp waaye li may gis mooy lépp luy yitte yi luy gën a taaral l'islam di gën a taaral rawatina yoonu murit ci loolu dong lañ nekk mooy seen yitte wala kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ndax xam nañ ne liggéeyal Sëñ Tuubaa daal moo leen tax a jóg ndax koo xam ne lu ab yëngu-yëngu rëy buñ ko gisee mu génn diine génn l'islam duñ leen te gis lu ab yëngu-yëngu melit bu dee yëngu-yëngu diine ñaari dañ leen te gis kon nag ñu ngi leen ciy sant te di leen gërëm di ñaanit suñ borom defal leen ci ak yokkute bam kawe lool kawe seen jot ngeen mën cee jàllale njàngaleem Serigne Touba te day cee ngërëmam asalaamaaleykum wa rahmatullah